Do ma ko door.
jëtt nga man nak damay jël aaw bi ndax amagul doom oui ma bala ñoo wax waxi aawa ñaare la nañ wax ci xari ba fare way xare ngi fi man jabar yema gëna ñor oui ma aaw bi man ma koy jël xam nga ni tim man sama colère lool grawul xam nga ni bu dée may grawul bal ma jël ñaarel bi xalé la dé tim mom déna mais aaw bi ni mu sobe légui dé mom nénan aaw bi neex la dé ku tukki rek ñu rër sa dana way ku dée ku né bammel bam ñu ñaf lay xéer man bu ma koy sul bu may sul tim yow yalla nay sul tim ay xéer la koy ñaf wa tim mom xana dafa jaay xaram yu goori tim ko motté mi lañu fi baye ak akal mu jigé ndaysan yalla ko yalla yërem wa yalla ko yalla yërem ak bëggoon jigen nak ki lu mo am také nako jabar est-ce que sa nekul won di ngor lu may dégg nonu wéyo néw la néw néwum jamm ko fi dé ay way néw mo déké na gaaw néw ma kan mo dé yow mi déwo man ak dé yeen kay yeena ci excité yeen ñi ñoo bëgg jël sama soxna yi waxuma dara nga ngeen jël sama xari yeen kay yeena dé ci déwo yeen kay yeena dé ngir gay la wax ngir ma gis neew nak na ma fi taxaw yoy yoy ngeen taxaw ay tam rek na ma ay di ma ray ni da sama orité jonneul na na ngi jël sama jabar yi waxuma da ñu bëgg jël sama xar yeuma gëna sama jabar yi sax waaw li bu na la gis dama lay wax dara fekk lan grand plan suba